ok bu fekkee élève ngeen wala étudiant ngir yàlla bu leen seetaan vidéo bi ndaxte tey dañuy wax ci jinne yu fa nekk kon ko prévenir naa leen tey moom andi naa leen histoire yu bëri ay histoire abonné yoo la xamante ni dañoo dund ay affaires yu doy waar ci biir école yi ma wax leen benn affaire am na yenn histoire yoo la xamante ni peut-être am nañ ci ay preuve ndaxte wax nañ ko ci journal après di ngeen gën a comprendre di ngeen gën a comprendre kon boog benn affaire laa di wax aimé leen ngeen partagé ma teg si bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. Get inside! Hurry! Iso story. ok ci début vidéo bi waxoon naa ne am na histoire yoo la xamante ni presque am nañ ci ay preuve ndaxte am na ay journaux yu ci wax première histoire bi ci la bokk mais histoire bi c'est intéressant ndaxte cas bii nii liiroon naa ko ba pare pour wax nañ dëgg liiroon naa ko bu yàgg waaye am na kenn benn abonné boo la xamante ni fa la dëkkoon mu ñëw nettali ma ko en fait dañuy jox plus de détails en plus pour man mii nga xamante ni genre gisoon naa histoire bi mooy ci média yi tout ça day gën a genre dama ci am mooy beneen vision léegi nag abonné bu ko dund moo ngi tudd Ibrahim moom nag moo ngi jàngi mooy lycée boo la xamante ni lépp fa la xewee moo ngi tudd lycée Mako fa la ci Kédougou le 11 mars 2025 histoire bi lépp fa la xewee moment yooyu noonu Ibrahima fekkante ni mu ne comme chaque jour rek day jàngi wàcc mais jour boobu noonu ay côté 10 heures mu ne instant yooyu noonu fekkante ni mooy terminal yi ñoo doon def devoir moom ci biti la nekkoon moment yooyu noonu rek ci la dégg ay yuux moment yooyu noonu xelam andiwul leneen ci la daw rek mooy pour xool kan moo yuux waaye neen bu mu egsee ci la gisee benn xale bu jigéen moo ngi daanu suuf bëti xulleeku comme si am na lu nekk ci moom Ibrahima nag bu mu gisee loolu automatiquement comprendre na ndaxte comme ñun ñii ñëpp au moins ñun ñii ñu dem école au moins mës nañu gis nit buy daanu rab si saa si moom xam na ni kii daan nekk daanu rab noonu la dawee pour tee ko waaye moment yooyu noonu exactement rek ci la déggaatee benn xale bu jigéen buy yuux ñaar ñett nee na instant yooyu noonu presque ñu bëri ñoo ngi daanandoo comprendre na ko bu mu tourné rek ci la gisee ñoom ñëpp ñu daanu Ibrahima nag instant yooyu noonu moo ngi paniqué ndaxte mësul gis lu mel noonu nee na professeur yu fa ñëw sax daw ci instant yooyu noonu ñoom ñëpp tiitaange jàpp na leen nee na ci la benn prof jëlee si woon ndox mu ne da leen koy xam moment yooyu noonu rek ventilateur yi nekk salle bi lépp a tàkkandoo Ibrahima ak prof yi ñoom ñëpp tiit nañu ndaxte 2 jours moo ngi nii amuñu courant ñoom ñëpp a jaaxle Ibrahima nee na instant yooyu noonu rek xale yu jigéen ñi ci lañ commencé di yuux yu bizarre comme si dañoo nekk di wax waaye bu ñu dégloo jigéen ñi dañoo doon woo benn tur Maymuna waaye moo expliqué que ni bien vrai que xamu leen du seen baat ndaxte baat yooyu noonu baatu góor lay gën a ndurool Ibrahima noonu la tourné mu daw pour woo principal bi bu mu demee ñëwaat waaye neen bu ñu duggee salle bi rek moom principal bi seddaay moo leen jàpp instant yooyu noonu rek waa école bi ñoom ñëpp ci la ñu génnee noonu lañ jëlee élèves yi te ñoom ñëpp ay xale yu jigéen lañu ñu jël leen yóbbu leen hôpital bu ñu fa demee nag gars yi compté leen 22 nit la jour boobu noonu nag docteur yi sax comprendre ñu ci la ñu woowee gendarmerie ndaxte cas bi dafa xaw a critique gendarmerie bu mu ñëwee lu mu si mënoon def dara gars yi def nañ enquête waaye bu ñu xoolee presque jigéen yooyu noonu yëpp xale yooyu noonu yëpp amuñu benn problème de santé kenn defu leen dara depuis jour boobu noonu waa école bi xamuñu lan la te en plus comme ni ma leen ko waxee woon gars yi def nañ ci reportage loolu mooy ay journalistes ñëw nañu looloo tax article bu ma leen di wan nii fa la jóge Ibrahima nag nee na moom personnellement depuis jour boobu noonu la gën a moytu école bi te xam nañ du moom kese même professeurs yi dañuy teel a ñibbi daw ñibbi seen kër wante Ibrahima neen jour boobu noonu lan moo ko jaaxal tur bu ñu doon woo Maymuna loolu mooy firnde ni peut-être jinne Maymuna bu ñuy wax la te en plus bu ñu liiree article bi gars yi jinne Maymuna la ñuy wax jigéen yooyu noonu peut-être gars yi interview na leen Ibrahima nee na xamul leen dara mais man personnellement bu ma liiree mooy article bi gis moom mooy beneen détail gars yi histoire ni la jeexee première histoire bi la jeexee peut-être yéen mën ngeen ci am réponse man moom personnellement peut-être gars yi dañoo doon délirer
de toute façon sax defoon naa si mooy benn vidéo TikTok benn vidéo bu 1 minute vidéo boobu noonu presque joxe woon naa détails yu bëri ba am benn waaye bu bind livre et tout ça mais bon lii première histoire bi kese la di ngeen gis ni dañuy dem mooy si histoire yi affaire yi di gën a garaaw. ok pour deuxième histoire bi abonné bu ko dund moo ngi tudd Soxna mu ngi am 22 ans actuellement waaye histoire bi moo ngi ko dund ci ay années ci ginnaaw léegi nag moom moo ñu expliqué que ni jàngewul école normale maanaam internat la jàngee ndaxte nee na jamono jooj noonu dafa xawoon dëgër boobu gars yi jël ko sànni ko internat maanaam pour mu bañ a wër tout ça mais bref loolu yëpp important wul waaye neen bu mu eggee si internat bi premier jour yu mu fi nekk gars yi benn wax lañ ko doon wax ñu ne fii nii taam jinne bu fi dëkk moom nag gëmu ko woon dafa jàpp ni peut-être ay légende kese la gars yi da leen di tiital waaye nee na gars yi ni ñu ko doon waxee dafa doon insister mais ba léegi rek nee na loolu mënul am ndaxte nee na affaire yooyu noonu mosu ko gëm léegi nag ay fan di dox fekkante ni nee na internat bi gars yi nuy dundee dafa métti woon trop d'après lu mu raconté nee na gars yi 6 heures du matin lañ yeewu lépp daal gars yi dañ ko organiser bu yeewu 6 heures du matin lii lañ war def li 8 heures pile ñoo ngi si salle de classe yi nee na chaque jour noonu la woon nee na premier jour yi mu commencé remarquer benn affaire bu bizarre xam nga ñoom ñëpp ay jigéen lañ ci benn néeg la ñuy tëdd nee na léegi nag genre lali dañoo tegloo moom mu am lalam côté waaye nee na yenn heures yi fekkante ni ay xaaju guddi la nee na moom presque benn bruit bu ndaw bu amee rek day yeewu waaye chaque guddi day dégg comme si am na nit buy dox ci couloir yi affaire nag jaxaloon ko loolu mu ne peut-être ñuy gérer internat bi la jàppewu ko noonu affaire bi ci benn côté xelam rek la ne laaj ko kenn muy dem neen affaire di gën a garaaw comme si am na buy fëgg mooy ci seen porte ba léegi rek bàyyi ci xel ba benn jour nag mu laaj ko benn xaritam mu ne gars yi xanaa ñoom duñu nelaw parce que man yenn saa yi damay yeewee xaaju guddi damay dégg ay bruit xaritam ci la ko xoolee mu mel ni comme ku tiit ci la ko ne jinne bu nekk ci école bi la moom nag Soxna ci la ne yow bàyyi li ngay wax yëfu dof yi xaritam ci la insisté fii nii balaa moo doon internat kër la woon te kër gi amoon na benn maire bu ko moomoon ñu ne maire bi dafa jékki saa rek tàkkali ko ak sagoom ndaxte ñu ne fu mu ko tabaxee ay jinne ñoo fa nekk waaye maire bi nag insisté ba après dee moo si mujj fekk ci la directeur mooy internat bi jëndee mooy kër gi toj ko tabax fi internat bi looluy firnde ne fu ñu dëkk ni ay jinne ñoo ko moom Soxna nag bu mu déggee loolu encore une fois gëmu ko mu ne nii bàyyi li ngay wax guddi soosu noonu lay am preuve yi ndax neen bu mu tëddee tàkk même bruit yi waaye bii pas bruit yi giseewul comme ni mu ko daan gisee au début temps yi noonu dara doon ne peut-être mooy gars yi ñoo dox ci couloir bi tout ça mais bii pas xaritam lu mu ko wax mu ngi ci bopp bi Soxna nen noonu la tëddee waaye nee na mooy gars yi dox foofu noonu dañoo jég saa rek taxaw mooy ci ginnaaw porte bi comme si dañoo nekk di déglu Soxna nag nee na ci la mbaajo muy xaw a yëndu di xool waaye nee na instant yooyu noonu nag ci la gis mooy lumière ci porte bi Soxna nen noonu la tëddee waaye sentir na ni ku fa nekk mu ngi fay taxaw waaye neen guddi soos noonu la nelawee lendemain bi mu laajal xarit bi expliqué waat ko même affaire Soxna gëmu ko xarit bi ci la ko ne léegi damay woo ñeneen ñi après ñu wax la lépp bu mu woowee yeneen xaritam yi ñu expliqué ko même affaire ci la kenn si ñoom tegee daanaka sax yenn saay bu ñu yeewoo dañuy gis ay góom suñu yaram comme si am na nit bu ñu doon xosi si guddi si loolu musula dal Soxna ci la ne musuma dal mu ne tënkeet dina la dal ndaxte ñoom ñëpp ñu ne affaire mën sa leen dal Soxna nag ci la ne loolu mënu nekk ba léegi daal am na benn xaw na am dut guddi soos noonu mu tëdd ci guddi soos noonu encore une fois mu tëdd ba ci ay xaaju guddi rek ci la sentir ni comme si am na nit bu nekk di ko xosi si ndigg bi Soxna noonu la jógee waaye bu mu jógee gisul kenn ci la commencé di yuux ñoom ñëpp a yeew Soxna nag neen ñoom ñëpp bu ñu yeewoo seen réaction dafa xaw bizarre comme si affaire bi bettu leen comme si Soxna lu mu nekk di yuuxu nii jaaxal leen Soxna ci leen expliquer lu mu dund nee na am na ku ma gaji heure yi gars yi ci lañ ne waxoon nañ leen ko am na luy ñëw di ñu xosi sa guddi Soxna nag neen loolu mënu ko nangu ci la fa yuuxu
commencé paniquer ba waa direction bi ñoo mujj ñëw calmer ko waaye tamit neen ñooñ bu ñu ñëwee comme si affaire bi jaaxalu leen comme si am na lu ñu bëggoon sax nëbb soxna ci la ne dama bëgg ñibbi gars yi ci lañ ko calmer après loolu soxna nee na jour boobu noonu ci nekk benn surveillante la fanaanee lande ba mu yeewoo directrice bi ñëw di ko expliquer affaire waaye soxna nee na moom bëggul dégg dara dafa bëgg ñibbi surveillante bi ci la ko ne soxna da nga paniqué rek peut-être say xarit yi ñoo la doon tooñ benn blague kese la woon waaye peut-être loo xosi nii nit kese la soxna ci la ne ñoom ñëpp xam nañ ni lii du nit surveillante bi ci la demee woo quelques élèves yi luñ ko daan waxuñu ko ci kanam directrice bi élèves yi ci lañ ko ne non soxna gars yi fii nii dañoo muñ tooñ soxna ci la comprendre que ni fii nii ñoom ñëpp daa am luñ koy nëbb surtout côté directrice bi soxna nag nee na gars yi buñ ko delloo mu dem jàngi tout ça benn affaire rek mu ne ko ci xelam ñibbi seen kër soxna nag nee na après loolu ñaari at tegu nañ ci adapté wu na dara jaaxalatu ko nee na chaque jour day gis affaire yu nekk foofu noonu c'est sûr à 100% dañ ko dëkk waaye neen nag ba benn guddi rek lépp fa la changé fekkente ni dañoo tëddoon instant yu noonu rek ci lañ déggee ay yuuxu yu foor ku ñu yeewu ñoom ñëpp kuy yuuxu moo ngi joxoñ ci kaw plafond bi ñoom ñëpp bu ñuy siggee ñu xool ci lañ gisee benn takk-der bu ñuul kukk soxna nee na instant yu noonu yëpp ñoom ñëpp ñu paniqué ñu commencé di yuuxu rek direction bi ci lay ñëwee ñu xool leen fekkente ñoom soxna ñoom ñëpp génnee ci biti gars yi nag encore une fois ci la leen jéem a calmer bu ñu duggee torche gisuñu dara directrice bi ci la ñëwee pour calmer leen waaye guddi soos noonu ñoom ñëpp ñu ne duñ fa fanaan soxna nag muy expliquer que ni à chaque fois même schéma bi mooy répété wu dañuy gis benn affaire bu garaaw mooy ci internat bi ñu wax ko directrice bi dalal seen xel ñu ñëwaat dundaat même affaire comme si directrice bi xam na lu xew waaye da ko bëgg nëbb ndaxte nañu waxante dëgg loolu rek la mën a def balaa gars yi di daw nee na gars yi ñëwaat sinon ñëppay daw après internat bi day daanu soxna nañ lañ fa delluwaatee wante jour boobu noonu dafa marqué benn affaire bu décisif ndaxte instant yi ñoom ñëpp wóor na leen à 1000% fii nii am na ñu fa dëkk temps yooyu noonu ay dégg-dégg lañ doon am ay xosi et tout ça mais bii ba gis nañu affaire bi soxna nee na affaire bi mu ngi ci xelam nee na fii nii moom il faut mu dem ñibbi mais à chaque fois seen waa kër bi ñu ñëwee du leen bëgg a wax ndaxte dalay bañ gars yi inquiété wu te de toute façon sax gars yi duñ ko gëm. bref une semaine après loolu directrice bi ci la andee mooy benn pas gars yi buñ ko gisee mooy wax internat bi ñoom ñëpp comprendre nañu ñu ne kii nii sëriñ la kooku noonu nag mu ngi doon def affaire bizarre mu ngi dugg ci néeg yi di génn waaye bu mu duggee ba egg mooy gars yi fi ñu tëddee rek ci la avancé mu xool directrice bi rek ñoom ñaar ñu dem seen bureau soxna neen ñoom ñëpp ci lañu dawee pour dem déglu neen bu ñu tëjee bunt bi ñu teg seen nopp rek ci la déggee paa bi di naan fii nii il faut ngeen daw ndaxte am na nit buñ fi suul ndax nit kooku noonu deewam du neen ndaxte am na ay affaire yu nekk fii affaire yooyu noonu ñoo ko rey gars yi nag bu ñu déggee loolu ñoom ñëpp daw nañ delluwaat neen instant yooyu noonu jamono jooju noonu ñoom ñëpp a paniqué ndaxte xamuñu lu ñu war a xalaat waaye ñoom ñu fa newoon amuñu woon choix ndaxte seen parents ñoo leen fa dugal te bu leen ko waxee du leen gëm soxna na nekk ñoom ñëpp ci la ñu muñee ñu continuer ba benn guddi soxna nee na presque ay 22h 23h guddeewul sax noonu la génne moom lañ neen ci toilette yi la doon dem te toilette yi il faut nga génn bâtiment bi nga dem beneen bâtiment dafa demoon tuuri ndox soxna ñun bu demee ci yoon bi rek ci la commencé dégg ñuy fëgg ci benn bunt bu nekkee mooy ci beneen côté bi soxna nag instant yooyu noonu mu commencé hésité mu ne kuy fëgg kii kan la mu ne moment yooyu noonu xelam andiwul sa ay affaire mooy jinne lu fi nekk et tout ça nee na moom instant yooyu noonu mënatul tiit ndax lu mu jot a gis yëpp ci la jëlee làmpam commencé dem foofu noonu ndaxte dafa bëggoon xam luy fëgg loolu lan la peut-être am na ku fay liggéey neen xam ko lan la daal waaye bu mu demee teg quelque part ba egg mooy si côté foofu noonu ci la déggee ñu fëgg ci benn porte soxna loolu tegee noppam ci la déggee ci ginnaaw am na nit bu naan jàppale ma soxna nag
nit bu mu déggee baat boobu noonu jéemu sax comprendre waaye nee na bu mu doon daw noonu rek yaram bi sedd guy cër yi lépp bañ mu ne automatiquement rek mu daanu ne bu daanoo noonu amatul beneen souvenir bu mu yeewoo lendemain bi fekkante ni mu ngi tëdd ci lalam waaye am na benn affaire bu ko jaaxal kenn neewu fa bu mu yeewoo ba génn rek ci la dajeek benn surveillante ci la ne soxna yeewoo nga surveillante bi daw dem woo directrice bi rek ci la ko expliqué démb si guddi te la fekkoon ci ëtt bi nga tëdd xam kenn xamul lu la dal jéem nañ la yee ba sonn ci leen la jëlee addi la fii xamoon nañ dara jotul leen loolu tax yóbbu ñu la hôpital soxna nag neen bu mu déggee loolu presque dafa meroon ndax dafa xam ni directrice bi dafa def loolu rek ngir sauver école am après loolu directrice bi si la si tegaatee sa moroom yëpp ñoo ngi si salle de classe yi da ngay dem jàngi walla soxna nag neen loolu moom mënatu ko woon muy ci la commencé di yuux mu ne damay génn école bi ngeen bañ ko ngeen bëgg ko sama yoon nekku si directrice bi ci la paniqué soxna ci la ne forcément da ngay woo samay parents te fii bëggatuma fi toogaat directrice bi nag tiitaange moo ko jàpp soxna nag nee na foogoon na ni loolu du mës a jàll te dafa tegoon ni directrice bi da koy jàpp tëj ko te yàgg na ko def élève bu jéem a déconné rek da koy jàpp tëj ko mooy si benn néeg waaye moment yooyu noonu directrice bi ci la ko ne xaaral maa ngi dem wooy say parents noonu la jëlee portable bi ci la wooy parents soxna yi automatiquement ñu daw si ñu ñëw bu ñu ñëwee nag soxna neen directrice bi da ko waaxu mu jël parents yi waxtaan ak ñoom mu ne kii de temps yëpp dafa feebar démb dafa xamoon mu expliquer lu ko neex soxna nee na loolu li jëntewu ko woon sax na génn rek ci la ne parents yi dafa bëgg a génn ñoom nag ci lay nangoo soxna neen ñoo la jëlee bagage am mu génn dem yoonam neen depuis jour boobu noonu dëggaatoo tànkam ci internat boobu nee na xamul sax gars yi ci la lañ nekk waaye lu ko leer ba leer mooy foofu noonu am nay affaire yu fa dëkk soxna nag nee na après loolu mooy bu mu ñëwaatee expliqué na ne parents yi wax na ko waa famille bi yëpp waaye gars yi niy agiré comme si gëmuñu ko à 100% moom nag neen histoire boobu noonu da ko choqué tellement directrice boobu noonu moo ngi tayle bakkoon na élève am yi waaye moom leer na ko ni kooku noonu xaalis rek moo ko ñor. ok gars yi histoire bi nag guddoon na trop te doy na waar léegi nag wala ma la xalaat ci commentaire yi ñu dem directement si troisième histoire bi vidéo bi leer na mu ne ay 1 heure de temps lay durer mais bon ñu dem si troisième histoire bi. ok troisième histoire bi nag bokk na histoire yi bu gën a neex ndaxte ku ko raconté du élève wante professeur si boppam la loolu tax histoire bi di ngeen si jëlee jàngat yu bëri léegi nag prof bi nee na day jàngal si benn école publique du wax tur bi te c'est normal bu ko woon sax mën dinaa ko changer nee na foofu noonu nag à chaque fois dafa doon am mooy ay crack ay élèves yu muus tellement que wante am na benn élève bu ko marqué élève boobu noonu moo ngi tudd Elisa élève bi nag dafa muus tellement que nee na question bu mu munti joxe da koy tontu nee na musul am élève bu mel noonu léegi nag élève bi dafa amoon ay affaires yoo la xamante ni à chaque fois da ko doon def comme élèves yu ay yëpp. nee na Elisa à chaque fois dafa nekkoon en avance maanaam programme bi jàng na ko presque lépp waaye affaire bu ñu intéressé mooy lu muy def nee na à chaque fois cours yi buy jeexee Elisa day toog moom kese mooy réviser ci benn salle te à chaque fois dafa doon ñaan permission prof bi moo ko doon jox caabi mu nekk fa réviser ba ay côté 19h 20h mu ñëw indilaat ko caabi prof bi nag nee na moom presque fa la doon nekk ba ay 21h 22h ndaxte dafa doon jàngal guddi soir waaye Elisa côté am la doon jàngee te yenn saa yi tamit même bu fa jàngaloo guddi soir prof nee na à chaque fois mu ngi fa te nag comme d'habitude Elisa day ñëw laaj ko caabi bi mu nekk fa mu andil ko léegi nag jour boobu noonu ay côté 18h Elisa ñëw laaj ko caabi bi mu jox ko ndaxte dafa commencé woon inquiété wu Elisa à chaque fois même bu nekkee ci classe bi day ñëw di ko laaj di ko sonal dina def ay aller retour yu bëri mais jour boobu noonu gis ko benn yoon leen loolu la tëjee mooy bunt bi di ko caabi rek moment yéen exactement rek ci la déggee ay yuux automatiquement xam ne na kan la Elisa moo nekk di yuux ci la dawee jubal ci classe bi moment yooyu noonu nag nee na amoon na ay professeurs yu fa nekk ak ay gardiens waaye ñooñu peut-être dégg nañ ko moom bàyyi ci xel moom moo fa jiitu waaye nee na bu mu tijjee classe bi rek lu mu gis du ko mës a faat. Elisa moo ngi sëgg di bind wante prof ne lu mu remarqué
lu mu nekk di bindee dooleem yëpp la si def table mu ngi yëngatu instant yu noonu nee na ci la avancé pour xëcc ko waaye nee na bu mu egsee rek ci la seetloo benn affaire bu bizarre. Elisa nekkul di bind mooy si kayam waaye daa yor benn kere di bind si table bi. prof bi mu xoolee lu mu nekk di bind comprendre ko sax ci la ne Elisa looy def nii yow yaa nekkoon di yuux moment yu noonu rek Elisa ci la jógee fixé ko. prof bi nee na mën na waat ni bët yu mu gis du bëtu nit. ci la arrière teg ñaari pas ci ginnaaw. Elisa ci la tourné si table bi dem directement si tableau bi jël même kere bi rek commencé di bind waaye nu mu doon bindee neen affaire bi da ko jaaxal trop. Elisa bien vrai que ay na mais xamuloon am na talent bi nu mu doon bindee dafa inversé wu côté droite bi la commencé comme ni ñu bindee arabe waaye français la nekkoon di bind waaye lu mu doon bind prof bi mën na ko lire. Elisa si tableau bi da see bind fermer les portes la nuit. moom nag instant yu noonu prof bi bu mu liiree loolu ci la ne kii daa nekk mooy dima def benn blague maanaam da koy tooñ. ci la ne Elisa bàyyi li ngay def waaye bien vrai que moom xameewul noonu Elisa dafa sérieux trop. prof bi ne bu mu nee ba jege si moom rek Elisa ci la yuuxee yuuxu yu fort ba tellement que prof bi dafa tiit mu ne dafa daw carrément taxaw moo si buntu saal bi. Elisa ci la daanoo rek instant yu noonu rek yeneen prof yi ak gardien bi ci lay ñëwee ñoom ñoo ko gisandoo. Elisa mu ngi suuf si waaye nu mu fa tëddee prof bi nee na mu ngi remarqué que ni Elisa mu ngi lox. ñoom ci lañ dawee ñu ne kii daa nekk def crise waaye bu ñu ko téyee Elisa mu ngi répété même mooy moo ngi fi daw leen. mais prof yi automatiquement prof yi nee na instant yi commencé na am fit mais mu comprendre que ni affaire yi ni mu nekk di dund ni du affaire yi normal mais ñeneen ñi nag instant yi xamuñu. Elisa ci la jugee comme si dara talu ko mu jug rek mu ne dem leen seet mooy si beneen salle bi. ngeen ban salle mu ne si salle mu wax numéro salle bi mais ñoom ñëpp ci lañ xoolante ndaxte salle boobu noonu kenn du fa jàngee salle bi dafa yàqu. salle boobu noonu duñ ko sàtti ji waaye Elisa ci la daan waatee ñoom ñëpp ci lañ ko jëlee ñu génnee ko waaye prof mu ngi expliqué que ni presque affaire bi couloir la bu nu ñuy téye Elisa il faut ñu romb mooy salle bu ñu wax noonu mooy noonu balaa ñoo romb rek seen xel ñoom moo ngi fa ndaxte Elisa lu mu wax la waaye bu ñu tegee quelque part rek ci lañ déggee mooy ci biir salle boobu noonu am na lu fay fëgg. ñoom ñëpp ci lañ xoolante surtout ñu xool gardien bi ñu ne fii nii xanaa di ko commencé di ko tijji. gardien bi ci la waatee ni salle bi de caabi kànnaari sax yoratuma leen loolu mooy firnde ni lu nekk ci biir kenn xamul fu mu aw. mais instant yi noonu ñoom ñëpp ci lañ tiitee. moment yooyu noonu ñoom ñëpp ñu ngi xoolante ku nekk bëggul approché wu si porte bi kenn bëggu fa jege. gardien bi ci la ne ñu daw ñu génn école bi ndaxte fii nii lu fi nekk du ay nit. ci lañu génnee ci biti waaye Elisa bu mu génnee rek prof bi mu ngi expliqué que ni Elisa comme si dara dalu ko mu ngi jub instant yi rek mu commencé di laaj lu ma dal mais ñoom ñëpp ñu ngi xoolante seen biir ndaxte xam nañ mbir yu ñu jóge dund nii affaire yu jinne la. ñoom ñëpp ci lay ñibbee prof bi moo gunge Elisa ba seen kër jox ko yaayam. neen nag noonu lay ñëwaatee mooy lendemain bi instant yooyu noonu prof yëpp yëg nañ lu fa xewoon ci lañ woowee benn imam mu ñëw wàcce fa kaamin ñaan waaye instant yooyu noonu fekkente ni Elisa mu ngi woon foofu noonu dati gars yi dañ ko doon laaj lan moo ko dal ndaxte dañ ko woowoon pour ñu ñaanalaale ko wante Elisa bu ko waxee dégg mooy alxuraan bi rek ci la commencé di jooy mu ne bëgguma déglu lii ñoom ñëpp ci lañ jaaxlee ñu ne ko bu ko kenn force ñu génne ko ci biti. prof nee na jour boobu noonu Elisa ci la ñibbee waaye nee na mu ngi expliqué que ni quelques semaines plus tard Elisa ñëwatul normalement école ci la demee pour xool ko moom ak yaayam waaye nen bu fa demee fekkatu ko fa nekkatu fa. bu mu laajee mbokk yi ci lañ ne yaayam da koy delloo seen dëkk. prof bi ci la laajee seen dëkk fan la gars yi ci lañ ne xamuñu mais bon benn affaire rek moo leen leer ñoom ñëpp Elisa temps yëpp dafa feebaru metti yaay ji da ko ne da koy dem faji. prof bi nee na depuis jour boobu noonu la gëj a gis Elisa te nee na affaire bi da ko metti tellement que ndaxte Elisa bokkoon na ci élèves yu gën a ay yu mu mën di gis ba instant yi nii xamul lu ko dal te affaire bi jaaxal na ko trop. ok gars yi histoire bi nag bàyyi doy na waar trop
wala ma loola xalaat ci commentaire yi. Mais bon man côté Elisa bi genre élève bi jéegi saay rek réer en tout cas boo ñu dem si 4e histoire bi heure yi dafa guddee bëgguma saa xalaat bu bëri ñoo ngi 3 heures du matin. ok pour 4e histoire bi nag ku ñu ko raconté moom du moom moo ko dund wante tamit yaayam moo ko raconté moom tamit dund ko di ngeen gën a comprendre waaye nee na yaayam musul gëm genre histoire yi ba jour bu mu déggee baatu nit ko la xamante ni dee na bu yàgg normalement heure yi comprendre ngeen. moom nag mu ngi expliqué que ni yaayam surveillante école la ci benn collège. nee na moom depuis bu mu juddoo ba léegi yaay ji benn liggéey boobu noonu rek la nekk di def loolu rek la ko xamee surveillante la ci école boobu noonu. yaay ji nag moo ko expliqué benn histoire bu doy waar. amoon na benn prof boo la xamante ni élèves yëpp dañ ko ragaloon ndaxte dañoo newoon dafa soxor trop. prof bi muy tudd madame Khady. nee na prof boobu noonu nag dafa tàmmoon di dóore te ñun ñëpp xam nañu collège am na collège yoo la xamante ni duñuy dóore am na collège yoo xamante ni peut-être dañuy dóore mais bon nee na prof boobu noonu day dóore ñëpp moom loolu lañ ko xamee woon. nee na ba benn jour yaay ji moo ko expliqué amoon na benn élève boo la xamante ni prof bi moo def lépp ba ñu dàq ko ndaxte élève boobu noonu xale bu jigéen la woon waaye lu mu doon def jarul ma ko expliqué mais dafa doon def ay affaires yu garaw. nee na mooy madame Khady boobu noonu moo def tout ba ñu dàq ma élève bi. élève nag bu ñu ko dàqee gars yi parents bi yëpp ñëw nañ mais madame Khady boobu noonu moom kese moo ko mën a andiwaat ci école bi. mu ne kii bu fekkee ni man kese la du fi mës a jàngat. léegi nag élève boobu noonu presque ci jàng bi rek la yaakaaroon mais d'après lu mu def pas sûr après loolu élève bi ñu ne ci la xaroo ndaxte dañ ko dàq école mu xaru. am na ñoo xamante ni genre dañ pare nañ pour ba école bref affaire sujet bi dafa garaaw mënuma si ree. nee na élève bi ci la xaroo dana élève bu ñu xaroo parents yi ñoom ñëpp genre il faut ñu ut benn coupable ñoom ñu ne madame Khady moo tax ndaxte élève balaa moo xaru wax na ni genre bu bàyyee jàng xalaatul mooy sëy et tout ça ci la xaroo. ne nag parents yi ci lañ ne madame Khady elle est responsable. ne nag wax jooju noonu commencé di law madame Khady moo ko def madame Khady moo rey élève yi moo rey madame Khady nag mënuloo supporter loolu mais bon ñu ne mooy d'après mooy surveillante bi yaayam moo lu mu ko expliqué mooy abonné bi. nee na madame Khady nekk na nit ko la xamante ni dafa woo xool dafa dëgër loolu yëpp li jëntiwu ko. après quelque temps après madame Khady feebar bu metti mu gaañu. nee na feebar bi ak mooy élève bi lu mu dee motu saa 2 semaines automatiquement ñëpp wax nañ benn affaire lañ doon wax élève bi ak élève moo ko dal. ñëpp commencé naan famille bi da ko liggéey façon wax yooyu noonu yëpp ñu koy dégg di ko dégg. waa école bi instant yooyu noonu ñoom ñëpp tiit ndaxte bu fekkee ni genre histoire yooyu noonu histoire yi ñu dégg yëpp bu fekkee ni famille mooy ko jigéen gi ñoo ko liggéey mu dee am nañ problème peut-être gars yi mën na leen cible ñoom tamit bu fekkee tamit ak ko jigéen gi ñoom te am nañ si wàll ndaxte bokk nañ si ñuy daax ko jigéen gi affaire bi commencé di law genre histoire yooyu noonu. bref je pense qu'il est temps ma jox leen ay détails yoo la xamante ni day marqué suite histoire bi. détails yi mooy première bi madame Khady dafa doon liggéey mooy si benn bureau genre si école bi dafa amul benn bureau spécial à chaque fois fa la doon nekk moom mooy premier détail bi. deuxième détail bi mooy ci biir école bi la gaañoo surtout loolu ci biir école bi la gaañoo te en plus bu mu gaañoo gars yi mooy ci biir bureau bi la gaañoo pour préciser bu mu gaañoo gars yi bu mu ko yóbbu hôpital. am nañu naan crise cardiaque la ñi naan lii la kenn xamul te d'après yenn rumeurs yi genre mooy abonné bi neen affaire bi leeru ko ndaxte yaay ji neen tamit leeru ko mooy yaay surveillant bi bu ko raconté histoire bi. gars yi nee na mooy la dernière fois mooy ku jigéen bu mu duggee ci école bi mooy ku jigéen ko xaru ki bu mu duggee mooy ci école bi ci bureau boobu noonu la nekkoon te moom ak madame Khady ñëw bi doon loolu mooy ñoom ñaan ñëpp genre seen dernier lieu mooy ci bureau boobu noonu. léegi nag waa école bi bu ñu commencé xam loolu yëpp moom bu ñu amee information yooyu noonu yëpp bureau boobu dañ ko tëj nañ ko ëpp 1 an. léegi ci 1 an yi presque mënuñu woon remplacer madame Khady ndaxte mooy
ay fay mooy problème gestion profit tout ça nee na mënuñ koo remplacer te bureau bi ñu tëj ko ëpp at te mu ko tëjee am na benn waay mooy 1 an après benn waay bu tudd Moussa benn prof ne bu mu ñëwee amuloon bureau ci lañ ko expliquer histoire école bi jaar bi lépp maanaam Khady mais moom Dakar la jógee nee na yoonam nekku si détail boobu joxuma leen histoire bi xewewul Dakar mais bon bref bu mu ñëwee mu ne loolu yoonam nekku si gars yi nañ ko jox bureau bi loolu ay waxin kese la ay histoire la ñuy jox ko bureau bi fa lay commencé léegi nag gars yi bureau bi laaluñ si presque dara à part bureau bi noonu la mel bu mu duggee tàj premier jour yi mu commencé di ranger di defar affaire yi ba benn jour presque mënu ranger lépp bu mu ñëwee tàj si bureau bi fekkante ni defaroon na affaire yu bëri xamoon na lépp nu mu mel mu gis benn cahier bi mu ngi mel ni comme genre cahier d'absence élèves yi xam nañ lan la bu mu tijjee mooy bu mu demee cahier bi mu ngi am protège bu ñuul ngeen jàpp détail boobu noonu bu mu demee ba di laal cahier bi rek mooy surveillant mooy prof bu bees boobu noonu Moussa ci la commencé dégg mooy ay bruit mais automatiquement mu forcé bu mu demee ba nar ko jëlaat rek d'après ci ay waxam mu ne mu dégg comme genre benn baat bu naan bul tijji instant yooyu noonu mu tijji buntu yi tijji lépp doog a jël cahier bu mu ko jëlee nag cahier bi xaw bizarre ci la ne cahier bi moom moo ko noonu la jëlee cahier bi yóbbu ko salle de prof yi surveillant yi ñoom ñëpp ñu ñëw bu ñu xoolee cahier bi gis bind yi rek ci ne cahier bi de Khady moo ko moom wante nañ ci cahier bi ay affaires yu bizarre lañ ci gis de turu élève mooy bu xaru boobu noonu rek lañ si bind tur bi rek moo si nekk instant yooyu noonu ñoom ñëpp commencé nañ tiit te cahier bi am na benn partie bu des comme si am na lu si lakk instant yooyu noonu surveillant yi prof yi ñoom ñëpp tiit nañu ndaxte dañuy ne peut-être histoire Khady bi moo ngi ñëw mais bon pour wax leen benn affaire rek moment yéen exactement ci la lépp di commencer. Bref après loolu ñoom cahier bi ku nekk neen du ko laal mais Moussa mooy prof bu jóge Dakar bi moo gënoon am fit moom nag nee na cahier bi kon ko si bureau bi la nekkoon bàyyi ma delloo ko fa nee nag bu ñu jëlee mooy cahier bi ñoom xamuñu prof lu mu si doon def après lu ma leen ñëw di wax ni yëpp prof bi si boppam moo ko raconté nee na bu mu fa demee cahier bi xaw ko jaaxal bind yi et tout ça ak histoire bu si am jour boobu noonu mu tegee ko côté ba après ay côté mooy timis presque ñëpp wàcc nañu bu mu ñëwaatee tag cahier bi moom kese moo nekk ci digg bureau bi ci la ko jëlee mu commencé di tourner page yi moom kese moo fa nekk muy tourner page yi di xool pour xam daal mu may nu exactement rek prof bi ne ci la déggee benn baatu xale bu naan Moussa léegi yow yaay garde ma école bi. prof bu mu déggee loolu ci la tourner commencé di tiit instant yooyu noonu xamul kan la foofu noonu moom kese moo fa waroon nekk normalement ci la génne automatiquement mu daw dem yoonam après loolu mu raconté loolu waa école bi ñoom ñëpp ci lañ ne affaire yi doy na waar mën naa leen ne moment yooyu exactement ñoom ñëpp ci lañ commencé gis ay affaires yu bizarre ci biir école bi ñu commencé comme si dañ leen doon jombal am nay prof yu naan dañuy jéegi saay rek seen bagage di réer ñi naan yenn saay mooy buñ am na ñoo xamante dañu fay nekk di corriger ba yenn heures yi dañ fay gis ay jëmm yoo la xamante ni du doon a jëmm mooy madame Khady ku nekk di expliquer côté am ñi naan dañuy jéegi saay seen lampe yi fay te instant yu noonu yëpp gars yi commencé di lii affaire yi ñoom ñëpp ñu d'accord ni fii nii am na affaire yu garaaw yu fa xew noonu affaire di continuer ba benn instant surveillante bi si boppam maanaam yaay abonné bi moom si boppam nee na jour boobu noonu xamul lan la genre dafa guddee woon fa la nekkoon mooy di gérer affaire ay dossier waaye bu mu génnee rek fa presque ay côté timis boo jotoon ci la séenee cëmb bu gaay yëpp di wax cëmb boobu noonu leer na ko à 100% yàgg na waxtaan ak madame Khady yàgg na ko gis nee na jëmb jooju noonu de madame Khady rek la mu nekk waaye neen bu ko gisee comme si mu def comme si gisu ko noonu la def lépp ba génn si biti ba mu génnee depuis jour boobu noonu 18 heures du ko fekk si école bi te ba instant yi nii d'après abonné bi neen école boobu noonu affaire yi doy waar rek moo leen dal muy côté élèves yi côté prof mais histoire bi genre lii bu nekkoon film bu garaaw la
mais ngir yàlla rek waa Marodi yéen est-ce que doo leen tegee waa Marodi ñun genre Sénégal est-ce que fii am na une histoire horreur ngir yàlla doo leen ñëw si sama histoire yi abonné yi muy envoyé ñu def si film sérieusement li nag genre film la histoire bi nu mu demee lépp film la mais bon ñu dem mooy 5e histoire yi Marodi bu ñu bëggul produire mooy suñu film yi ñun am nañ fii suñuy film yéen histoire yi ngeen dund. ok 5e histoire bi nag dafa xawoon drogue mooy première bi mais di ngay gis ni c'est complètement différent histoire bi nag ku ko dund abonné bi moo ngi tudd Oulay nee nag mooy histoire bi moment bu mu ko doon dal jamono jooju noonu dafa nekkoon mooy classe terminale fekkante ni école privée bu mag lay jàngee fii du ma wax tur bi saa yi balaa ma leen tiital ma wax tur yi ngeen ne foofu noonu di du ma wax tur bi bien vrai que mooy lu ma envoyé wax na tur bi tout ça nee nag dafa doon jàng mooy cours du soir chaque guddi maanaam cours du soir bi day commencé mooy 19h ba côté 22h ne fa lay jàngee cours du soir nee na comme d'habitude bu wàccee day dem def lu muy def après guddi si mu ñëw jàng cours du soir mais jour boobu noonu nag bizarrement nee na xamul lan la de mais da ko sentir si yaramam am na benn affaire buy xew jour boobu noonu ne bu mu xoolee asamaan si genre mu ne lu muy sentir daal dafa xaw bizarre mais bon mu ne du dara noonu la demee mooy dugg classe mu ne jour bu mu egsee sax fekkante ni mooy prof bi commencé na tout ça noonu la duggee dem toog mais bu ñu toogee prof bi di expliquer moom instant yii dafa doon jéem a rattrapé wu prof bi mu ngi expliquer xaaru ko sax ne moment yi exactement rek ci la benn jigéen bu nekk si ginnaaw commencé di yuuxu yu fort bu mu tourné xàmme na kan la ndax xamante ne ñoom ñëpp benn xale bu jigéen bu tudd Aïda mu ne Aïda nag xameewu ko woon sax genre dafa amay rab et tout ça nee na Aïda moo ngi yuuxu yu fort di xalagu waaye benn moo bu garaaw la doon wax lu mu doon wax moo gën a doy waar dafa doon ne daw leen moo ngi ñëw prof bi nag nee na prof boobu noonu seen prof boobu noonu maa ngi ree sax ne prof bi moo njëkk daw bàyyi fa élève mu daw bàyyi fa élève yi topp si prof bi moo waroon dem jàppale mooy élève mu daw ne prof bi mu dawee ñoom ñëpp ci lañ dawee mooy nekk ci couloir di daw moment yi ne exactement rek ne buy doon dawee noonu yeneen xale yu jigéen commencé di daaw ñoom ñëpp ñuy yuux prof bi tàllal na heure yooyu noonu jarul sax ñu koy laaj instant yi noonu rek mooy suñuy abonné bi commencé di tiit mu ne moom instant yooyu noonu est-ce que du moom moo si toog ndax jigéen yu fa des bëreetuñu noonu la dawee dem si biti waaye bu mu demee mooy si couloir bi rek mu daje gardien bi nag ci lañ commandé nag génn leen si biti génn leen moment yi nag exactement rek courant école bi lépp ba mu daj nee na affaire bi fay courant bi coupé affaire yi lëndëm tellement mu ne ñoom ñëpp ñu tiit moment yi nag exactement rek mu ne moom lu mu dégg tey bu ñu ko tegalee kaamil mu waat ko te nee na expliqué na ko ñëpp gars yi gëmuñu ko ñu commencé dégg ay reetaanu jigéen moom nag den automatiquement mu daw génn si biti bu mu génnee nag moment yooyu noonu fekkente ni am na ñu nekkoon foofu noonu ñoom ñëpp ñu daw ci biir bu fa duggee rek courant bi ci la ñëwaatee nee na ci lañ génnee mooy xale yu jigéen yooyu yëpp nee na 6 xale yu jigéen ñoo daanandoo rab moment yooyu noonu ñoom ñëpp ci lañu woowee ambulance mu ñëwee jël leen yóbbu leen nee na moom dafa nekkoon sous le choc tellement gars yi dañoo newoon est-ce que yow du la yóbbaale moom leen déedéet dafa bëgg ñibbi rek ne jour boobu noonu sax saakam jëlu ko dafa ñibbi directement seen kër lendemain bu mu ñëwaatee xale yu jigéen ñi ñoom ñëpp ñoo ngi fa instant yooyu noonu ñoom ñëpp ñu ne xamul lu leen dal waaye ñoom ñëpp ñu ne benn affaire la ñuy gis benn jëmb benn jigéen ñoom ñëpp ñu ne ku jigéen kooku noonu moo tax ñu daanu moom nag bu mu déggee loolu moom dafa bëggoon bàyyi mooy cours du soir boobu mais bon si salle d'examen la nekkoon il fallait que mu continuer waaye nag depuis jour boobu noonu amaatuñu lu mel noonu jigéen yooyu noonu moom nee na leer na la à 100% ñooñu amuñu rab moom loolu leer na ko ne depuis jour boobu noonu amuñu cas bu mel noonu école bi sax genre comme si loolu musul xew gars yi luñ si wax sax bëriwul léegi nag histoire am bi nii la jeexee comme ma leen ko waxee dafa xaw a ndiroo première histoire bi mooy ay nit yu bëri di daanandoo et tout ça mais bon encore une fois est-ce que ci li may mën a bu ñuy wax la wala déet wax leen lépp si commentaire yi ñu dellu ñu dem mooy si 6e histoire bi histoire yu doy waar yi ngeen gis ni moo gën a différencier
histoire yu ma leen ñëw raconté nii yëpp nduroowul ak benn. histoire bi nag amoon bu ko tudd mu ngi tudd Racky. nee na jamono mooy yooyu noonu fekkante ni xale la woon collège la doon def. nee na dafa changé woon collège maanaam dafa changé woon école ndaxte nee na papam professeur la te papa ji moo ko doon jàngal lépp. nee na papa yi dañoo jékki saa rek changé ko yóbbu ko si dëkk yi. papa ji ci la ne Racky il faut nga ñëwaale moom la nee na moment yooyu noonu bëgguloon dem mais bon ci la changé école. waaye neen bu mu eggee mooy si école boobu noonu fekkante ni papa ji fa lay jàngale premier jour yi rek ci la commencé dégg ay wax yu bizarre. gars yi dañoo doon naan bu leen mës a dugg mooy si salle bii nii moom nag comprendre c'est salle boobu noonu salle 4B ñoom ñëpp dañoo naan salle bi kenn waru fa jege. élèves yi dañ ko doon naan ñuy am na lu fa nekk moom mu ne lii moom ay mythe la rek chaque dëkk moom am na benn affaire boo la xamante ni genre affaire yi nii dañuy tiital mooy gan yi ndaxte moom lañ ko njëkk a wax dañoo jaaxal moom ñu ne saa yi bul mës a dem salle 4B moom ne waaw t'inquiète mosu leen gëm te en plus affaire bi intéressé wu ko mu ne jàng wàcc de toute façon papa mooy si wetam la nekkoon papa ji du ko may dara day ñëw jéeg saa bu paree rek mu ne saa yi kaay dem ñibbi en tout cas papa ji mayu ko dara loolu tax nee na affaire bi bàyyi si xel. neen ba benn jour fekkante ni dafa doon réviser mooy contrôle am jour boobu noonu nag fekkante ni tamit papa ji dem na jiitu na ko ci la ne boo paree nga ñëw si saa si boo paree réviser tak ñëwal mu ne jour boobu noonu ay côté 18h la woon fekkante ni moment yooyu noonu amoon na fay xarit nee na ci lañ ñëwee di réviser moom la nee ne jour boobu noonu presque wër nañ classe yu bëri ndaxte calme lañu doon ut loolu la ñu wëree ba gis benn classe boobu noonu nag mooy jaaxaloo classe bu ñuy tere salle 4B. wante xarit tamit ci lañ ne lii moom ay waxin kese la xarit yi tamit gëmuñu woon mooy wax yooyu noonu mais ñoo ngi bàyyi xel classe bi. waaye comme ni ma la ko expliqué ñaari classe yi dañoo jaaxaloo ñu bàyyi buntu bi tijjee ko fenêtre yi lépp genre boo toogee ci biir classe bi di nga gis mooy salle 4B ñoom ci lañ nekk foofu di réviser. ba benn moment rek ci lañ déggee benn bruit bu fort ñoom ñëpp ñu tiit ci lañ tourné. ñu gis ndekete porte salle 4B boobu noonu porte bi dafa jékki saa tijji ko ak doole comme si am na benn nit bu ko bu mbax wala ngelaw bu fort mais nit naaw fa bu ñu tawee xool te en plus amul ngelaw moment yooyu noonu ñoom ñëpp tiit nañu instant yi rek ci la ñuy génnee ñu taxaw ñoom ñëpp pare nañ pour daw ñu fixé salle bi waaye bu ñu xoolee ci lañ gisee kenn neew fa te en plus salle dafa bëri poussière rangé wuñ ko kenn neew fa. Racky nag nee na moom ak waa classe am ci lañ avancé pour xool yéen dama sonn si yéen man du ma saa commandé nee na gars yi ñoom ci lañ avancé pour xool mais bu ñu xoolee rek ci liy gisee mooy si mur yi ñu bind si en français n'entrez jamais ici maanaam bu leen mës a dugg fii. ñoom nag bi ñu gisee loolu rek ay reetaan jàpp leen ñu ne peut-être benn prof rek moo ko bind pour tiital élèves yi. instant na exactement rek porte bi ak fenêtre bi lépp tijjee ko ak doole comme si am nay nit yoo la xamante ni. da leen buux moment yi noonu rek Racky ak xaritam yi ci lañ jëlee seen saak yi daw dem seen yoon ci yoon bi xam nañu lu ñu jot a dund nii affaire bu bizarre la ci lañ ñibbee wante lendemain bi fàtte nañ lépp ci jour boobu noonu exactement fekkante ni Racky neen ñu ngi doon def cours moom ak xaritam ñaari xarit yu mu àndaloon kenn si ñoom jug rek commencé di yuux daanu rab Racky nee na musul xam ne kooku noonu dafa am rab waaye moment yooyu noonu rek ci saa si keneen ku mu àndaloon tamit commencé di yuux di reetaan ñoom ñaar ñëpp ñoo ngi daanu Racky nee na moom kese moo si desoon instant yooyu noonu dafa ne man maa si des te comprendre na ni lépp lii ak salle boobu noonu instant yooyu noonu mu ngi ne si xelam maa si des sama tour la wante ci kàttanu yàlla dara dalu ko Racky ne jour boobu noonu affaire bi da ko choqué tellement que xaritam bi bu ñu yeewoo ñoom ñëpp a comprendre Racky nee na salle boobu de du ma si mës a tegal sama tànk quelques jours après nee na loolu par hasard la complètement par hasard fekkente papa moo ko woowoon te dafa war romb mooy côté salle boobu noonu waaye neen bu mu rombee ci la séenee ci biir salle bi fekkente bunt bi dafa tijjeeku te normalement bunt bi musul tijjeeku ci la gisee ci biir benn jëmb yor kere di bind mais jëmb ji moo ngi ñuul kër tellement que dafa jaxasoog lëndëm bi lu ko leer daal am na benn waay bu nekk ci biir di bind. Racky nee na bu mu gisee loolu la mujjee fàttali ko ndaxte dafa daanu bu xam moom la nee na après loolu bu mu yeewoo
ba instant yi ni adunam ci la changé complètement ndaxte neen ci la gënee sensible di gis yenn affaire yi ay affaire jinn ay affaire yu doy waar yëpp nee na lépp lay gis comme si jour boobu noonu am na lu dugg si moom nag mu ngi expliqué que ni salle boobu noonu gars yi dañ ko tëj rek ba jour bu mu génnee école bi am nay professeurs yu naan yenn saay dañuy dégg am nay nit yu fa nekk mais dara wóoru leen. ok histoire bi nag doy na waar loolu encore une fois wala ma sa xalaat ci commentaire yi ñu dem ci dernière histoire. ok pour dernière histoire bi nag dañuy wax si jardin d'enfants saa yi bàyyi ñu dara heure yi wax nañ si lycée collège université rek moo si desoon mais bon nee na mooy genre amoon na bu ñu ko raconté mu ngi tudd Mamadou nee na moom seen kër ak jardin d'enfants bi ñoo jaaxaarloo wante jardin d'enfants boobu noonu leer na à 100% moom leer na ko ak waa koñ bi yëpp ak seen waa kër jardin d'enfants boobu noonu du ay nit kese ñoo fay jàngee dëgg la histoire bi mu jeex. ok Mamadou mooy raconté que ni mu ngi dëkk si benn cité foofu noonu nag dafa am benn jardin d'enfants jardin bi ak seen kër ñoo jaaxaarloo nee nag au début jardin bi amuloon benn affaire bu bizarre ba benn moment benn jour nag jardin d'enfants bi dafa jékki saay rek tàkk benn classe dafa jékki saay rek xale jóge fa ñoom ñëpp comprendre ñu woon ci lañ dawee fay ko waaye nee na depuis jour boobu noonu affaire yu bizarre yi ci lañ commencé ndaxte waa koñ bi après jour boobu noonu ñu ngi waat ne ak seen diggante ak yàlla guddi bu jotee dañuy dégg ay xale di foo mooy si ëtt mooy jardin bi ñoom ñëpp comprendre ñu ndaxte jardin bi ñoom dañ si teg seen bët 5 heures bu jotee ñooñu seen yaay dañuy ñëw jël leen xale yëpp kenn du fa des te en plus foofu am nay gardien yi bu leen laajee ñu ne bureau yi dañ koy dégg en tout cas comprendre que affaire yi fu ñu jëm même gardien yi ñu ne des fois buñ fa nekkee dañuy dégg mooy si salle de classe yi ay xale yu fay jàng lu tax ngeen continuer di garder mais bon bref nee na après loolu wóor na leen à 100% léegi foofu noonu am na lu fa nekk moomoon nekk nee na ñoom seen waa kër dañ koy waxtaanee ba affaire yi comment doon comme ça comme genre benn faux pour tiital ku nekk naan saay boo génnee jardin bi en tout cas jàppewuñ ko au sérieux dañoo dem ba jàppetuñ ko au sérieux moom nag nee na benn jour fekkate mu ngi seen kaw terrasse ay 22 heures mu ne moom xamul sax lan moo ko dal dafa jékki saa rek yëndu waaye bu mu yëndoo moo ci biir foofu noonu ci la gisee ay jëmm nit ay jëmm xale yii foo ñiy def comme ay genre du dàkk nee na bu mu gisee loolu automatiquement mu tourné waat nànk xam na lu mu gis xam na gars yi li ñuy wax ci jardin bi te yàgg na dégg affaire yooyu noonu nee na loolu mooy la première fois lu mu teg ci bëtam lu mu teg na ci bëtam yàgg na ko dégg mais c'est la première fois mu teg ci bëtam nee na loolu mooy premier incident. nee na quelques semaines plus tard benn enseignante bu tudd Aïssatou fekkente ni kooku noonu ak magu Modou mooy ko ñu raconté histoire bi ay xarit lañ nee na kooku noonu bu mu ñëwee ci kër gi mu commencé mooy di waxtaane tout ça rek yaay Mamadou ci la ne mais yow noo fa mën a jàngale te ñuy dégg genre affaire yi nii maanaam am na ay jinne ay tout ça Aïssatou ci la ko xoolee mu ne kon yéen yëg ngeen ko parce que Aïssatou moom mosul woon xam ne genre waa koñ bi xam nañ loolu yëpp ci la ne yàggul mooy jour yi ni passé rek dama doon jàngal xale yi ma sentir ni am na lu mooy xool ngay kon ne di jàngale gars yi day am fit mu ne mu sentir benn affaire bu koy xool mu ne du loolu kese yenn saay xale yi dañuy gis mooy am na benn jigéen buy ñëw di leen seet mais ku jigéen kooku noonu dañ ko woowee muuma bi lu tax ñu ko woowee muuma bi ndaxte ku jigéen kooku noonu d'après xale yi amul gémmiñ ak détails yooyu noonu yëpp gars yi di fa des mais bon Mamadou mu ngi expliqué nee na loolu mooy deuxième affaire bu ko leer à 100% lu mu gis ak mooy xaritu mooy ko fay jàngale wax ko ne loolu moom à 1000% leer mais bon après quelques mois doxaat gars yi seetlu ni jardin bi mu ngi dem di gën a wéet après mooy même Aïssatou bi waaye gars yi laaj ko ñu ne saa yi lu tax jardin bi gisatuñ xale yu bëri ci la expliqué que ni parents élèves yi ñooy retiré seen doom ndaxte seen doom yi am na ñoo la xamante ni ñooy commencé am crise ñii nii ñuy commencé di feebar noonu lay def di retiré benn par benn moom mu nee na ay weer teg si rek jardin bi tëj complètement
nee na gars yi ba léegi bâtiment bi noonu lañ ko bàyyee ba actuellement heure yu may wax yéen ni nee na bâtiment bi mu ngi foofu noonu. waaye nee na même après bâtiment buñ ko abandonné instant yi nii ba léegi nii ñoo ngi dégg ay baatu xale chaque guddi en plus ay xale yu fay foo gars yi ba heure yi gars yi ñoo ngi fa ba heure yi gars yi ñoo ngi fa mu mën na nee na loolu tax na ni chaque 18 heures bu jotee koñ bi day wéet koñ bi si boppam mooy wéet bien vrai que musu yi dégg mooy jàpp nañ fa nit def nañ ko nii rey nañ ko nit dof na fa mais nee na seen 18 heures bu jotee kenn du romb mooy si côté mooy jardin boobu noonu neen ñoom sax mooy balaa timis di jot réglé nañ ñuy réglé lépp ñu ngi seen biir gaal. léegi nag bàyyi ñoo ngi si fin vidéo bi j'espère que vidéo bi neex na leen ngeen wax ma heure vidéo bi xam naa ne day durer 1 heure de temps mais bon léegi nag genre lan moo lay gën a neex ma def mooy vidéo yu guddi histoire yu bëri wala may def 3 histoire wala ma lu leen gënal wala may wax tamit si ay thèmes yu précis wala ma jéggi saay wax si benn histoire wax la ma lépp ci commentaire yi na jàmm yàgg si yéen heure yi xam naa léegi 6 heures du matin jot bu leen fàtte aimer kenn abonné wu encore une fois. mu ngi leen di xaar prochaine vidéo.